mbokk yi safoo suivre chaîne bi di AVS TV ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar comme niñ ko daan baaxoo di ànd ak yéen depuis Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ñu koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram naka noonu di ko ñaanal Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall. gis ngeen ni chaîne bi di AVS TV depuis Serigne Mountakha Mbacké jox ndigal li Serigne Mountakha da koy ànd ak yéen saa su ne di leen dëgtal xew-xew bi nga xam ne mi ngi am ci dëkk bu sell bi di Touba. te nag ni ngeen ko gisee nii ci image yi depuis démb ak tey yëpp Baye Fall ñu ngi nii ci canal yi ñu ngi fii ci marché Ocass doon sekkat yi canal yi nga xam ne ndox mi dafa lànk bañoon a jàll ak yenn mbalit ak takk-takk yi nga xam ne ñu ngi woon ci biir marché Ocass bi Baye Fall yi setal nañ ko ba tey macha allah. marché Ocass tey ku ko xamoon nag xamoon ko ci xat gi nga xam ne xatoon na ko ak yenn marchand ambulant yi nga xam ne dañ naa laal sax si kaw tal bi pour yow nit rek nga jaar fa problème la daan doon waxatuma nag ngir bu fa oto bëggee dugg. tey nag Serigne Mountakha ginnaaw bi mu ko joxee ndigal di Baye Fall soppi nañ ko nag beneen xar kanam ba tey ba dëkk bi macha allah fépp foo jaara da ngay xam ne changement am na ci bu baax a baax loolu nag ñu koy sante kii di Serigne Mountakha Mbacké Bassir ndax ginnaaw bi nga xam ne joxe woon na ndigal ba Baye Fall tàmbali woon liggéey bi rek coow lu bari bu gën see jib ba ku nekk ñi sax dañoo jàppoon ne Baye Fall ñoo jugoon ngir yàq mais jublu woon ñu si loolu defar dong lañ ci jublu woon comme ni ngeen koy gisee si image yi tey mbedd Touba yi foo jaar rek macha allah day leer naa ñi gën a yaatu xar kanam gi gën a sell macha allah. loolu nag ñu koy sante Serigne Mountakha Mbacké bu baax a baax di si sant tamit xalif général des Baye Fall di Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram